jaral asfiyaku mu jaral ci jaral ya Rasulallah ya Rasulallah ya Rasulallah borom weer wi ya Rasulallah ya jara magal Mansour ya Rasulallah sallallahu alaihi wasallam ya Rasulallah ya jara magal kenn du yonent bi ya Rasulallah gamu bu jotee ma way ya Rasulallah ya jara magal burdu bi ya Rasulallah su weer wi feeñee sama xel dem ci Yonent ya Rasulallah ya jara magal ana taalibe Cheikh ya Rasulallah su gamu jotee xel yi dem ci Waawan ya Rasulallah ya jara magal ñi gamu bari na ya Rasulallah guddi gamu gi ci Waawan lay fanaan ya Rasulallah ya jara magal kenn du yonent bi yaa leen gën yaa leen man yaa leen raw sama ya Rasulallah woo ya jara magal ustaz xool gis déglu dégg lamb de ci yow yaa ko waral ya Rasulallah ya jara magal wan ma raw di bi xeeñtu xeeñ ñam mu saf lamb de ci yow yaa ko waral ya Rasulallah woo ya jara magal wan ma raw di bi tëdd ci Madina tey ji Madina way man ya Rasulallah woo mooy waaji ya jara magal def leen ni sang baa nga Madina waaw ay waay Madina way man ya Rasulallah woo ya jara magal ana raw di bi Maodo yaa nu xamal yonen Maodo yaa nu xamal yonen ya Rasulallah woo wax leen loolu ya jara magal sama Maodo yaa nu xamal yonen Maodo yaa nu xamal yonen ya Rasulallah woo ya jara magal kenn du yonent bi xamal yonen Maodo yaa nu xamal yonen ya Rasulallah woo ya jara magal Muhammadu saaba yaa gote Muhammadu ya Rasulallah woo sujudi jote ma Muhammadu ya Rasulallah rawdu baa ngi yonent bi ya Rasulallah woo yonent bi laa di way ya jara magal Muhammadu ku tëdd ca Madina tey ji Madina way man ya Rasulallah woo ya jara magal Madina ngi xabru baa nga Madina ay waay Madina way man ya Rasulallah woo ya Rasulallah yonen